dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doore ak mënd bi nga xamante ni jamono bii nii moo lëmbee dëkk bu sell boobee di Touba te sax ay kër yu bëree bëri nga xamante ni jamono bii seeni ay borom mënuñu faa dëkkati loolu saa itam moom moo waral démb ci àllarba ji sëñ Mountakha Bassirou daal dinay jaarale ci làmmiñam ka nga xamante ni moom moo di sëñ Bass Abdou Khadre di porte-parole daal di def ab déclaration waaye itam ñëwaat ci la nga xamante ni daal moom mooy situation bi am jamono bi ki Touba waaye itam sax moom mi nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dinay génnee ci pàcc bu njëkk 200 millions gi suñu ay koppar ngir fas yéene koo jàppale ña nga xamante ni daal ñoom ñoo loru ci mënd moomee ne loolu sax sëñ Bass Abdou Khadre li mu xam ne rek moom moo di première partie la ci dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo ci loru waaye sëñ Bass Abdou Khadre sax nee na des na leneen lu nga xamante ni nar naa ñëw ndax moom sëñ Mountakha Bassirou Mbacké daal 200 millions la naroon yëkkati jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci mënd moomee ne ci mënd moomee sax itam gannaaw ñaar nit yu nga xamante ni ñàkkoon nañ ci seen ay bakkan am na ci itam keneen ko nga xamante ni daal nay ñàkk bakkanam foofee ne ca kër ña mi ngi yokki turi estal nag moom sax dafa daal di génn àdduna gannaaw sax ba nga xamante ni daal courant moo ko maas mu ngi sukkandiku nag ca xibaar yi nga xamante ni am nañ ko ca foofee ne nee nañ daal moom ab xaritam la doon dimbali gannaaw sax ba seen kër amee li nga xamante ni moom moo di tata yooyee ne moom itam daal nay ñàkk bakkanam ba néewam yóbbu nañ ko ci l'hôpital bu Touba dëkk bu sell boobu saa itam di Touba daal ba tey rek foofu la ñuy deseen am na ci dem ñu nga xamante ni daal sax commencé nañoo joxe seen kër di ko abal ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ca mën moomee ne ba tey rek ci taw bi nga xamante ni nag moom moo amoon fii fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru satumbar bi ñu weesu nag ci diwaanu Kaolack itam lu mel noonu lañ fa daal di nemmeeku foofu itam sax am na ci ay koñ yu nga xamante ni sax ba tey jii daal ñoom itam ñu ngi jànkoonteel mbëkk bu métti boobee ne te sax itam am na ci ay bërëb yu nga xamante ni lu mel ni marché yu nekk foofu daal gis nañ ko daal jamono bii commerçant yu bëree bëri daal dañ cee daal di loru lu ngeen mën a jàpp daal mënd mi ren ji nag ci atum 2024 daal nekk na lu nga xamante ni moom Cheikh Tidiane Dièye yëkkati na ay kàddu sax ne ñoom mbënd bii du seen mbënd ndax nag ñoom nawet gi daal du seen nawet liñ jàpp rek moom moo di daañu jëf seen kéemtalaay kattan ba bu déwén ñëwee lu mel ni bañ fee amati ca boobee jamono nag askan wa nga xamante ni daal ñoo nekk ci biir réew mi nag ñoom leen rek la ñuy laajte moom moo di ana ñan leen joxoon wàllum koppar daal ngir fexe ba lépp luy assainissement ci diwaan Touba ak li ko wër daal di jag loolu nag sax ñoom ñu ngi sàkku nag kilifa ya nga xamante ni nag ñoom ñoo ngànk réew mi di gën cee ubbi ay enquête moom mi nga xamante ni nag moom moo di Aly Ngouille Ndiaye itam nekkoon fii jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénkoon biir réew mi ak yeneen i makaanu jëwriñ moom Aly Ngouille Ndiaye itam daal dinay addu ca la nga xamante ni daal moom moo di la xew foofu ne ci diwaan Touba moom nag li mu jàpp rek moom moo di jamono bii nguurub Sénégal dafa war a gaaw jàppale ña nga xamante ni daal ñoom ñoo loru ca mbënd moomee ne li mu jàpp daal moom moo di Touba daal nekk na bërëb bu nga xamante ni daal dañ koo war a saafara ndax itam nekk na bërëb bu nga xamante ni saa su nekk ay junni nit ñoom ñoo fay ñëw di ziar si waaye itam sax loolee war na tax itam même bul Touba sax jóoriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum assainissement daal gën a bàyyi xel ba bu ko defee wàllum mbënd mi mën a jeex tàkk fii ci diwaanu Sénégal keneen itam ku àddu ci situation réew mi nii moom moo di njiital mouvement gëm sa bopp les jàmbaar di Bougane Gueye Dany moom nag daal dina ñëwaat bu baax a baax ci tolluwaay bi nga xamante ni jamono bii réew mi foofu la daal toll ñëw saa itam daal ba jàpp ni daal Sénégal jamono bii ab président délégué la am ndax nag moom jàpp na ni daal suñu njiitu réew mi daal moom dafa nekk ko nga xamante ni mënul dara ci situation réew mi li mu jàpp itam daal moom moo di Ousmane Sonko itam dafa nekk ko nga xamante ni daal mësta assumer ay responsabilité waaye dem sax mësta nangoo dem wuy ji fa nga xamante ni foofee lañ koy daal di woowee dem saa itam ba dellu ci la nga xamante ni moom moo nekkoon procès digganteem Mbaye Niang ak itam digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr moom Bougane Gueye Dany nag li mu jàpp rek moom moo di Ousmane Sonko daal dafa nekk nii rek di daw ay débat yu nga xamante ni daal loolee xam ne ci amu ci benn xam-xam li mu jàpp itam daal moom moo di daal mel ni daal ku nga xamante ni amul benn yaakaar ci nguur gi nga xamante ni jamono bii ñoom ñooy doxal bopp réewum Sénégal moom Bougane Gueye Dany itam ba tey rek ci la nga xamante ni daal moom moo di situation réew mi ak itam diggante ki nga xamante ni moom moo di Sonko ak Diomaye li mu jàpp daal moom moo di dissolution assemblée nationale boobu itam nekk na lu nga xamante ni daal jaarul yoon benn yoon dem saa itam ba mel ni daal dina ne sénégalais yi nag moom ab candidat la ci la nga xamante ni moom moo jëm ci élection yu 17 novembre yi ñu jëm moom itam adduwaat na ci ponk yu bëri lu ci mel ni mbëkk mi
nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Mbour ndax nag moom jàpp nañ sax loolee li ko waral itam moo di nguur gu bees gi nag ñoom bi ñu ñëwee leen rek lañ njëkk a def moo di jàkkaarloo ak ndaw ñi nga xamante ni dañ doon taaba ndax moom bu ngay den daal jàpp nañ que nag ndaw yi nga xamante ni jamono bii ñoom ñooy sacrifié wu di cotiser joxe parti Pastef jotee ñoom ñoo ko daal di joxe waaye nag nguur gi nag ñoom bi ñu ñëwee leen rek lañ daal def moom moo di xañ marchand ambulant yi seen ak seen yelleef lu ci mënti am daal moom bu ngay den jamono bi nee na taxaw na temm ngir jàkkaarloo ak nguurug ki nga xamante ni moom moo di président Diomaye ak Ousmane Sonko lu ci mënti am daal moom mel ni itam daal di yëgal ne que dina samp ne dem ci élection législative yi nga xamante ni moom lañ jëm ngir nar a teewal askanu Sénégal foofee ne ca pencum ndaw réew ma ñi addu itam ci beneen mbir wax mbiru itam mbër mii di Ada Fass moom nag sax daal nay nangu la nga xamante ni loolee lañ koy toppee moom sax itam daal nay jàkkaarloo ak procureur démb itam ca àllarba ji foofee ne ca tribunal moom Ada Fass nag sax li ñu xam ne rek moom moo di dafa am ko nga xamante ni daal moom la daal di dóor ba ko koy jële ci ay gaañu yu métti ba ko koy sax itam daal di bind la nga xamante ni moom moo di certificat médical yu nga xamante ni daal boromam mën na toog ñeenti fan jëm juróom fan yu nga xamante ni daal du def dara loole nag saa itam mu ngi amoon ci ab benn baar bu nga xamante ni daal foofee ne la mbir mi daal di amee lu ci mënti am daal moom Ada Fass moom mii di Ada Fass gannaaw sax bi nga xamante ni daal dañ ko daal di présenté procureur dañ ko daal di defar retour de parquet am na itam beneen xaritam bu nga xamante ni daal ñu ngi koy wër jamono bii nii waaye kookee nag kenn gisu ko ba tey jii lu ci mënti am daal moom Ada Fass bu ñu moytul nag jamono bii dina dugg ci ay guddi yu nga xamante ni bëtam gaaw a set ñeneen itam ñi seen guddi nar te set nag moo di ña nga xamante ni daal ñoom ñoo cambriolé woon foofee ne ci diwaanu Sangalkam diggante 13 jëm 14 septembre bi ñu weesu gannaaw sa ab plainte bu nga xamante ni daal waaxu commandement de la gendarmerie jotoon nañ ko ba ñu ibbi woon ab l'enquête nag ci ab oto bu nga xamante ni daal auto pick-up la woon daal Samba Boye nag jaaroon fa itam daal di dugg ci benn transfert d'argent bu nga xamante ni daal yóbbu nañ fa 20 millions ci ab communiqué nag bu nga xamante ni gis nañ ko démb ci àllarba ji waa gendarmerie nationale li ñu xam ne rek moom moo di jàpp nañ ci ñoom ñett nit ñu nga xamante ni daal ñoom ñoo defoon jëf yu ñaaw yooyee ne ñooyee nag ñu jàppe leen daal ab ay suspect yu nga xamante ni ñoom ñoo defoon sale boulot boobee ñoo dugg foofee daal di fay jël lu ëpp 20 millions lu ci mënti am daal gendarmerie ba tey rek mu ngi def li nga xamante ni moom moo di ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg Samba Boy yooyee nga xamante ni ñoo duggoon ca bërëb boobee ngir jël fa koppar gu toll noonu gannaaw nag bi ñu liggéeyee seen xeex boobee ba daal di àgg ci bopp réew mi am na ci ay groupe WhatsApp yu nga xamante ni daal ñu ngi ko tuddee woon Diomaye président groupe yooyu nag ñu ngi ñuy xamal ni que sax daanaka groupe yu bëri ci ñoom daal nañ koy supprimer définitivement ngir waajal nag la nga xamante ni nag moom moo di élection législative yi ñu war a jàpp 17 novembre bi ñu jëm loolee saa itam ñi ko xam ne rek moom moo di yéen ci ay kilifa yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ñu ngi ñuy xamal ne que sax ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre bi ñu jëm nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo faree ci parti Pastef nag daañu amal ab benn daje bu rëy foofee ne ca Grand Théâtre bu nga xamante ne nag ka ko ne jiite rek moom moo di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko waaye tam loolee nag mel ni daal lu nga xamante ni neexul benn yoon ñenn seen ay collaborateurs yi nga xamante ni daal ñoom ñoo àndoon ak ñoom ci élection yi ku ci mel ni nag Charles Émile Abdou Ciss nag moom nag nekkoon fi sax ka nga xamante ni moom lañ dénkoon foofee ne di wàllum soldu moom nag daal ne nakarlu mbir mu baax a baax jàpp ni daal nit ñi ay pion la ñu nga xamante ni dañ leen doon utiliser rek ndax moom jàpp nañ daal gannaaw xeex bu métti métti bu nga xamante ni ab jàpp bu métti métti bu nga xamante ni jàppale ko woon nañ ko kuréel gii di Pastef Aïda Mbodj nag moom saa itam lañ jàpp ni daal moom lañ daal di yónni rek ngir mu daal di écraser ñëpp ñu nga xamante ni ñoom ñoo jàppale woon parti bi di Pastef ak seeni ñooñ ci élection yi jëm moom Charles Émile Abdou Ciss nag rafetlu lu baax a baax anam bi nga xamante ni daal noonu la mbir mi daal di demee ndax ci ab communiqué bu nga xamante ne daal gis nañu mu daal di wër ci ëttu xarale yu bees yi nag li mu jàpp daal moom moo di mbir mi waroon nañ ko defee ñeneen lu jékki-jékki rek daal di tas groupe yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ngir jàppale woon ki nga xamante ni moom moo nekk tey njiitu réew di président Diomaye Faye jëmante am daal mbir mi demagul fenn waaye nag jamono bi parti politique yu bëree bëri ñu ngi daal di sosu ku ci mel ni itam ki fi nekk maire bu Mbour di Cheikh Issa Sall moom itam ñu ngi ñee xamal ni que sax daal dinay créer ab parti politique am bu bees itam fas yéene demal boppam waaye itam sax ku ci mel ni Amadou Ba moom itam jamono bi mu ngi ci ab waxtaan ak consulté ña nga xamante ni daal ñoom ñoo war a bokk ci liste yi ña fare itam ci ku jegi nag jamono bi képp kenn ñoom daal yaa ngi xool ana na nga war a def nag ba bokkaat ci élection yi nga xamante ni moom mooy élection député yi waaye tam fas yéene nag teewal askanu Sénégal foofee ne ca pencum ndaw réew ma
yan xeeti député ñoo war a dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma loolu itam ay gëstukat yu bëree bëri itam daal di sampalaat ne ndax itam Sénégal la nga xamante ni nag loolu la constitution du Sénégal daal di digle jël ay député yu nga xamante ni xamuñu sax fan la ñuy signé ak itam làkkub tubaab ndax loolu dañuy bàyyi mu daal di demaat amaat ay xar kanamu député yu nga xamante ni yenn saay dañuy dem ba xeeb suñu ay réew loolu lépp nag nekk nag mbir bu nga xamante ni tey jii ñu bëri ñu ngi bàyyi xel nag ay yenn kilifa yu nga xamante ni nag donte nag amuñu ay poste directeur général mbaa ministre nag ba xam ñoo ñëw itam ngir neexal leen dañ leen daal di jox ay poste député ngir ñu teewal parti Pastef foofee ne ca pencum ndaw réew ma lu ci mënti am daal jamono bii xëccoo baa ngi commencé tàmbali ci groupe WhatsApp yu bees yi nga xamante ni sos nañ ko ci parti yi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi ak itam ña nga xamante ni ñoo faree ci kujje bi képp kenit ñoom daal yaa ngi bëgg a dégg honorable député ngir nag bokkaat ña nga xamante ni yaay buum mbaa yaay buum bi fii ci biir diwaanu Sénégal ñu tëjee ko rek itam ak mbir mu reetaanloo bi nga xamante ni daal ci gàmmu Tiwaawan bi ñu weesu la daal di xew moom soxna si nag di ab kilifa guuree gu nga xamante ni daal xam nañ ko ci biir réew mi moom nag sax na mu tàggoo woon borom këram daal di dem gàmmu ji nag daal di bàyyi borom këram képp ci biir këram yaakaar nag dara du fa xew moom nag daal di dem gàmmu ji rek am feewar bu gàtt daal di koy def ci yoon bi mu ñibbi siwaat nag ñëw fekk nag meilleur ami maanaam xaritam bu nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñooy ànd guddeeg bëccëg suba ngoon kooku nag la daal di fekk rek nekk ci kaw dala mook jëkkëram def naka sul noonu moom soxna sax foofu rek daal di jaay rek xëm mu nekk nag mbir mu nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Ndakaaru ba tey jii rek ñu koy waxtaanee fépp ci biir Ndakaaru njaay moom soxna si nag ñu bëri laaj ba xam day te sëyam wala day toog ànd xarituwaat ak xaritam bi nga xamante ni moom la fekk ci kaw jëkkëram mbokk yi lii moo gën a fës tey ci xibaar yi am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci xibaar yi mbokk yi nag suñu deuxième partie ci li nga xamante ni rek moo gën a fës ci bés bi ñeel mbiru fait divers dañuy leen di andi histoire benn xale bu jigéen moom daanaka dafa sonn lool ba ku ko mën a jàppale rek xam naa ne moom war nga ñoo mën a contacter ngir ñu xool ban solution lañuy def ci moom mu ngi liggéey am na salon mais salon bi doxul noonu problème moo di moom waajuram bu góor papam ak frère am ñoo ko sonal dem nañ saa ba di ko agressé ndax moom dafa daal di tas ngeen déglu rek moom li muy dund ñu daal di àggali. nit moom si lépp loo mën ci nekk rek soo jiitalee sa jom ak sa fulla nga xam ne yow jigéen nga waroo taxawaal waroo def lu neexul yàlla en plus nga yore njaboot nga nekk seen exemple li la war rek mooy nga liggéey nga góorgóorlu fexe marqué sa empreinte ci société bi parce que àdduna kenn moomu ko yàlla ko sa moo ko moom pour ñëpp la te ku góorgóorlu di nga si am man daal jafe-jafe bi may dund sama biir famille lenn kese la mooy dama sëyi ji woon yàlla weddi avec tous les problèmes yi si am bu ma duggee si détail sax xam naa fii la ñuy fanaan tey mais de toute façon daal yàlla weddi na après ma ñibbisi fii si sama famille ñibbisi bi sax dafa am nu mu demee woon parce que puisque dama am njaboot bugguma woon tëb ñëw fii si sama famille këru famille la ak problème yeeg yooyu mais ñoom ñoo ne ma waroo dem si mbedd bi di taxawaal da nga war a ñëw toog fii ci say mbokk. sa famille. waaw man sa yaay. léegi nag bi ma ñëwee ma obligé ñëw nekk fii si kër gi bi ma ñëwee tamit comme ni nga ko gisee damaa ñëw ak 0 franc indaalewu ma dara bi may ñëw. zéro xam-xam bi sax nekkul woon si sama bopp. fexe rayante liggéey dem fay def formation yokku sama xam-xam ba tey ma am pour taxawal place ma ñëw liggéey. benn événement ma gagné dara ma ne pourquoi pas ma taxawal sama entreprise ma ñëw ubbi sama salon de coiffure ñëw toog di liggéey sama liggéey. parce que août bi passé bi ñuy waajal màggal laa fi ubbi def naa fi 1 an. kenn musuma fayal location musuma am problème ak ci ma luwe. te loolu yëpp man maay góorgóorlu di ko defaral sama bopp. problème bi ma am ak ñoom mooy dañ ma siis ci kër gi siis sama ay doom. di ma xatal di ma bund xatal chaque jour problème chaque jour détail chaque jour toog bi ma demee ba sonn ci loolu dama mujjee obligé jël samay doom sax delloo ji leen ci seen papa ñu dem toog foofu man kese ma nekk si kër gi su ma yeewoo 10 heures damay ñëw fii liggéey bala maa wàcc fii ay 23 heures xam nga salon warul dem sax ba 23 heures mais pour daw coow rek damay toog fii ba 23 heures minuit ma doog a dem ñibbi kër ga ma demee fekk ñëpp tëdd ma ñëw tëdd mais souvent problème yi may am ak ñoom yëpp lundi comme tey nii lay doon xam nga lundi bu ma liggéey sama repos la mais benn jour bu may yendu ci kër gi rek mënuñu ko support. sama yaay moo nekk si kër gi sama papa samay frère ñu ma bokkal ndey ak baay ak ñu ma bokkal baay samay jabaru mag
d'accord. jabaru mag ñoo nekk foofu ci kër gi kenn ki sama waay la dafa ma jàppale dafa soñu si man dafa may dimbali si lu nekk loo xalaat rek dafa ma siy jàppale léegi nag waa kër gi moom lañ njëkk a écarté bundu xataal ko ba génnee ko kër gi moom actuellement ni génn na kër gi dem na parce que approche bi mu am ak man jege bi mu ma jege ñu xam ne moom moo tax ma yaatu si njaboot moo tax moom génnee nañ ko kër gi ba mu dem léegi samay doom tamit dem nañ ci seen papa man kese maa des foofu ci kër gi léegi taxul ba tey ma am jaam à chaque fois lundi su ma liggéeyu tuur rek il faut ñu provoquer ma indi histoire. bon ñoo déggandoo première partie bi nga xamante ni moom soxna si wax na ko dégg ngeen da doon sëy daal di tàkkalikoo ak borom këram daal di ñëwaat ci kër baayam ndax nag wax na dëgg ndax nit nag booy sëy ba tàkkalikoo ak sa borom kër nag xam nga comme ni ko yéen jigéen defee loué seen appartement paan kilifa moom loolu fekk ko ci dafa obligé ñëwaat ci ay waajuram ngir ñu gis ko xam ni kat moom mi mu ngi seen pegg mais problème bi moo di moom fa mu dëkk nag moom ñooñu dañ koy siis gis nga lu mu wax ñu ne dem na ba daal di jël ay doomam yóbbuwaat leen ci seen ay kër baay wax na dëgg ndax nag boo amee say doom amuñu jàmm fa ñu nekk nag loolu mais nag dañuy ñëw véritablement ci la nga xamante ni moom mooy problème bi la nga xamante ni daal lañ jàpp ni moom moo ko waral ñu teewlu ko. ok ma indi histoire. boo bëggee dégg-dégg sax sama yaay ak sama papa nekkul ñoom laa amal problème de mais waa kër gi ñoo ma siis ci kër gi xam nga Sénégal fii ni muy demee soo demee sëy ji soo ñëwaatee duñ la xatal duñ la xajal dañ lay xatal dañ lay bundu xataal léegi nag sama yaay ak sama papa ak problème yooyu noonu ñoom dañ lay bëgg a pousser pour nga dellu si sa sëy bi te sëy du noonu nit suy sëy bakkan la yàlla fu mu ko yemale fa lay yem en plus nit su demee ba xam ne lii mënatul dem su décider pour arrêter ko dañ ko war a bàyyi arrêter boo xam ne demul di taxawaale deful lu neexul yàlla dafay toog di liggéey di xaar yàlla kooku kenn waru ko obliger rek ni ko yow dañ la war a pousser pour nga dellu si sa sëy wala nga génn ci mbedd bi dem taxawaalu ci problème bi loolu la am na chaque jour day am si kër gi chaque jour day am si kër gi ndax saa yu boo liggéeywulee lundi rek moom dinañ la provoquer si kër gi bu ñu paree nag wër si koñ bi yàq sa der lu ne ñu waxal la ko wax yoo xamante ne man su may dox si mbedd bi ba nit karma sax ne ma yow seen waa kër nee nañ lii man damay waaru sax ci yàlla loo xam ne dara taqewu si dara laalewu si ay sos kase wax yu garaaw sax ay goroom lañ lay waxal si mbedd bi problème mu tey bi lu ko indi mooy ranking buñ ma dencal la parce que dëgg yàlla kase moo ko moom amoon naa seen ñoom problème temps yee si ginnaaw ba ñu yóbbu ma si yoon ñoom ñëpp ñu def seen collectif waa kër gi yëpp problème boobu nan la dem yoon sama jabaru mag laa jote loon mooy ki nga xam ne daf may sis ci kër gi bëggul man ma nekk si kër gi daf may xatal ci kër gi moom laa amaloon ay détails yu jigéen ay wax te problème yooyu lenn moo ko indi woon sax mooy moom dafa nekk en état léegi nag waa kër gi dañ ko monté contre man comme ça na ñëw affronté ma su ma jàppanteeg moom ma gaañ ko comme ça ñu mën ma yóbbu si yoon ñu mën ma tëj seen dil boobu lañ tegoon man nag yàlla daa dogal man du ma xeex man du ma xeex ak kenn man aw ma sax doole bu may xeex léegi nag provoqué nañ ma côté bu nekk su ma jotee ñoom damay taxaw wax leen lu ma leen après ma romb leen dem sama yoon du ma xeex du ma jotee kenn xam nga kooku mënoo ko créer certificat médical parce que du la laal léegi nag ci coow lañ doon def maa ngi moom ñuy waxante ma pare ñëw fii sama place toog di liggéey ndekete moom génn na dem def plainte am damaa toog ni si salon bi rek ñu ñëw indil ma plainte comme que defuma dara aw ma benn problème jaaxlewu ma xalaatuma si dara ma toog ba si lendemain bi ma xëy suba sangu ba set soo sama yére tranquille dem wuy ji si convocation bi ma demee sama jabaru mag moo ma convoqué de mais ama grande surprise fa laa fekk sama yaay fekk fa sama papa fekk fa sama ñaari frère ak mag bi ñaari frère am woowu ma leen de léegi nag bi ma ñëwee ma toog si bit ñoom ñu toog si bit couloir bi ñu toog négliger nañ leen fa sax ba ñu commencé énervé commencé di xultu foofu man maa ngi toog rek garder sama sang-froid parce que ku ànd ak yàlla doo ragal léegi nag biñ ñu woowee ñun ñëpp ñu ñëw toog après policier bi mu laajte sama frère yi yéen lan ngeen fii ut kii dafa joteeg yéen ñu ne ko déedéet jotewut ak ñu ne mu ne leen ci biti ñu génn ñoom ñaar mu laaj ñaari frère sama jabaru mag bi yéen kii loo leen joteeg moom ñu ne ko jotewuñu ak dara suñu rakk la ñu ñëw accompagner mu ne leen ci biti léegi nag sama yaa ak sama papa mu ne leen yéen lan ngeen fii ut
ñu kii ne ko man maay yaayam kii ne ko man maay papaam mu ne léegi yéen toog leen ñu toog après mu laaj sama jabaru mag bi yow lan nga jotee kii mu nekk fa di wax ay wax yu amul benn bopp ay bu ma aayee day tuur ndox fii ay day damay fobeere muy takkal fii wax yu amul benn sens daal yu amul benn bopp amul benn genn bopp mu ne ko ndax daf la laal mu ne ko déedéet laalu ma de mais damay ñëw pour prévenir balaa mo léegi mu ne ma yow soxna yow danga kaa laal ma ne ma man du ma xeex man laalu ma kenn parce que man du ma xeex mu ne ma di gis nga ko mu nu mu mel ma ne ko gis naa ko kay mu ne ma du gis nga ne dafa ëmb ma ne ko waaw mu ne ma bul ko laal ma ne ko man laalu ma kenn ku ëmbul sax laalu ma ko bay laal ko ëmb ñoom kay xëy na dafa am lu ñu bëgg moo tax ñu def lii ñu def ni yëpp mais man maa ngi leen di toog sama yàlla rek laa bàyyeeg sama bopp lu yàlla def rek ma xam ne loolu sama papa nekk fa rencontré n'importe quoi léegi bi ñu toogee après ñu laaj leen moom ak sama yaay ñoom tamit ñu nekk fa di wax yoo xam ne du waxu dara teguwul fenn ay def ñoo sonal ay nii wag naa yow koo xamante ne du yendu ak yow su xëyee suba day dem liggéey balaa muy ñëw guddi mu am day ñëw ne la am jàppal si lii dem continuer waat liggéeyam kooku lan la sonalee lan laa leen def man taxawaaluma cagatuuma defuma lu neexul yàlla maa ngi góorgóorlu ak sama moyen yu ndaw yi ma am di liggéey ñafe yor sama bopp yàlla dimbali na ma nag si benn côté parce que ki ma doon sëyal doonte tàggalikoo nañ mais seetaanuma dara si samay doom lépp lu war si xale yi moom daf koy def parce que bu ko deful woon sax man maay sonn ndax ak situation bii munuma yor sama bopp bay yor xale. en tout cas lu ñu mën ci wax doy na waar daal doy na waar lool yaram yëpp daw na xam naa ne yéen itam ñi doon déglu li seen yaram daw na lool wax dëgg fa yàlla léegi nag yéen a ci war a mën a jàpp waaw yéen a ci war a mën a jàpp daal bu baax a baax ba ko nga xamante ni daal mën na koo dimbali jox ko fu mu dëkk ngi ñu jàpp ci ndax itam kaa yi moom xam naa ni daw na yaram lool ndax am na ñu nga xamante ne ay borom doole lañu waaw borom doole lañu ñu ngi ci biir réew mi joxe kër dara ci ñoom xam naa ko mel ni ñoom Alaaji Mor Gueye sopp na bi ñoom ñëpp di ngeen di maanaam taalal loxo ci kaa bii nii duñ ci mën a jàpp rek ndax ñun xamuñu ko sax mais dañ ko gis seet suñu yaram daw ñu ne daal il faut que ñu jàpp ci bu baax a baax macha allah waaye daal mu ngoog métti na lool selon vous ndax dafa war a génn kër waajuram ba nga xamante ni moo ko jur ngir luwet ji lan mooy solution bi ndax itam dañoo war a waxtaan ak ay waajuram ngir mu toog loolu lépp itam daal nekk na mbir yu nga xamante ni peut-être yéen di ngeen ci am ay xalaat ngir dimbale ko waaye daal lu ngeen ci mën a jàpp daal jàpp leen daal moom soxna si daal sonn na lool ci kër googee nga xamante ni daal dafa la nekk mbokk yi kon mu ngi noonu lii lañ leen andiloon tey di leen jox di daje suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi